xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Diba di ministre des finances et du budget daal dinay am akub gis-gis gu waroo moom ak kii di Zahra Iyane Thiam di ancien ministre de la microfinance ci régime président Macky Sall jëmale ko ci empreinte obligataire bu réewu Sénégal di daal di amal maanaam bor bi nga xam ne moom la réewu Sénégal di leb ci marché de l'UEMOA. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Diba ne régime bu bees bi ginnaaw ba ñëwee ci bopp réew mi bii mooy ñetteelu opération bi nga xam ne moom lañ daal di amal ngir daal di leb ay bor ci biir marché de l'UEMOA. nee nag si ñetteelu opération bi réewu Sénégal ndam la fa daal di am ndax ne réewu Sénégal lu tolloo 400 milliards de francs CFA la doon daal di leb waaye ne mujj nañ koo daal di lebal ci lu tolloog 560 milliards de francs CFA ne loolee di daal di tekki que ne pourcentage bi daal dinay toll ci 140%. ne si li ni mel moo ngi ciy remercier bu baax partenaires yi nga xam ne dañoo daal di wóolu réewu Sénégal te loolee moom moo sabab ci mois de décembre bi di nekk ci mois boo xam ne si la ñuy collecter seeni finance ñoo ñee hésité wu daal di jëlaat seeni finance daal di koy lebal réewu Sénégal. ginnaaw nag ba Cheikh Diba yëkkatee kàddu yooyee kii di Zahra Iyane Thiam daal dina ko ciy tontu kii di Zahra Iyane Thiam ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal moo ngi wane que ne yoon bi nga xam ne moom la jël jëmale ko ci ay bor yu muy daal di leb du yoon boobu moom mooy yoon bu baax bi ndax ne réewu Sénégal ginnaaw bu mu njëkkee daal di dugg ci marché de l'UEMOA lu mu daan sàkku ak lu ñu ko lebaloon moom moo ëpp fuuf ne ba mu fa delluwaatee li mu daan sàkku ak lu ñu ko lebal moom moo ëpp fuuf waaye ne gis na ci ñetteelu opération bi nga xam ne moom la réewu Sénégal di daan amal mu daal di am akub limite maanaam lu ñu ko lebal tuuti la ëppee li nga xam ne moom la doon sàkku ci marché de l'UEMOA te ne lu ñuy gën a daal di dem réewu Sénégal lu muy gën a daal di sàkku dina daal di gën a néew ndax ne opérateurs yi ñoo ngi tàmbale di dutee waaye tamit ne buñ demee ba ci kanam opérateur yépp dinañ daal di bàyyi di continuer di lebal réewu Sénégal ndax ne ñooñee yoon buñ jël du yoon bu baax bi donc ne li ci kanam rawuli bët na Sénégal yi daal di ibbi seeni bët daal di xool ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi fuñ jëm moom mooy que ne dinañ demaat ci marché de l'UEMOA di fa sàkku ku leen lebal xaalis waaye duñ ko daal di gisati ndax ne yoon buñ jël moo nekk yoon bu baaxul bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.